ko fekkee d'accord man nag seen mag laa ñoom ñëpp mais sama puso laa yore rek di ñaw te bëgg naa gox yëpp mel noonu waaw gox yëpp mel noonu waaw waaw loolu Moussa jaaxle loolu la man xam nga benn combat dootuma dépassé waaw bu ma génnee léegi bu ma jógee léegi avant émission bi di jeex dinaa indi lan moo tax ma naan benn combat dootuma dara parce que ñun groupe bu nit la ñu dajaloon muy Bombardier xam nga Bombardier moom ñetti franc la bu ñu teg voilà te bi muy nekk franc bi muy nekk Bombardier la ko Eumeu Sène daan voilà Eumeu Sène te Balla Gaye daan ko ñaari yoon dégg nga Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon dégg nga Eumeu Sène moo mun Balla Gaye mun Bombardier mais Modou Lo moo ko mën man noonu laay doxee ci làmb gis nga ki la daan moo la man waaye daan na ma waaye mënuma loolu du wax ñun xam nga kañ la ñu ne Eumeu Sène a mën bi Eumeu Sène toogee ci kaw Modou mais ki la daan ki la daan Eumeu Sène a ko daan ki leen boole daan yéen ñëpp muy Bombardier yaa ngi may dégg gis nga parce que bu ñu ñun ñëpp ci làmb lañ nekk Eumeu Sène dafa daan Modou Lo dafa daan Eumeu Sène ñaari yoon Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon Eumeu Sène ñëw daan Balla Gaye ñaari yoon mais ki leen daan ñoom ñëpp te mënuñu koo daan Eumeu Sène a ko daan ko ñaari yoon waaw kon loolu rek jar na at bi Franc di daan Bombardier benn tànk baa ngi ci biir benn tànk baa ngi ci biti mais ñun Bombardier bu ës bi lañ daan waaw Bombardier bi téye Tyson daan ko. su ma déggee waxu Bombardier day mel ne kon Franc doole bi mu yore jaaxul Eumeu Sène. non dama ne la groupe bu nit ñun lañ daan dama ne la bu keroog jouru làmb ji xam nga man làmb jàmbaar yéen ñii rek yéen soo leen xoolee bi combat bi taxawee ba tey man du ma wax ci làmb jàmbaar waaw du ma wax si ñoom seen làmb xëy na tey yéen awma nii dafa sedd sama xol ba nga xamante ne tey dinaa si mun a wax mais dama ne la bis bu ñu summeekoo Eumeu Sène la ñuy gën a jox xale forme bi bu ñu summeekoo Eumeu Sène day pare du préparé wu day pere soo leen xoolee yéen a ngi gis image u Eumeu Sène nan la ko Franc ëppee lan mu ngi liggéey mu ngi entraîné mu ngi noppi ndam nag suñu borom a ko may. signature sax dama foog ne Eumeu Sène du wax mais ba mu ñëwee dafa mel na xale. loolu la quoi da koy wax ne pour mu gëm boppam man xoolal man kenn nekkul sama idole man suma papa mooy suma idole ak samay waajur man si ñooñu ñooy samay star mais moom dafa topp chaque jour buñ ko dékkee micro mu naan Moodu da ngay fexe def lu fi Moodu def Moodu daa am lu mu fi def da ngay fexe jaar ci tànk yooyu d'accord dugg na fii daan fii maa ngi dégg mu naan géej Mbambulaan waaw dégg naa mu naan géej Mbambulaan Pikine géej Mbambulaan Seras la nekk Jara 2 la fi daan ci blessure Jara 2 Ama Balde ak Sokk ñooñu la fi daan ak Tyson 2 xam nga ñooñu la fi daan Ama Balde dafa am parcelle ñetti ndam Pakola am fa ñeenti ndam Boy Sil am fa juróomi ndam oto Papa Kane la te fii la ci buntu kër gi gis nga buntu kër gi ku nekk jaar nga fi kanamu jànk bi après Eumeu Sène dina leen ko leeral parce que musul faju musul dem ardo musul bëri combat bu dem 15 minutes voilà te Eumeu Sène day bëre loolu non te mun na nekk gis nga làmb mu ngi noonu tey mun nga ñëw réer ci làmb te dañ koy nangul champion waxuma du champion de champion la mais jël na combat boo xamante ne na laaj patron voilà jël na combat de du ma dem nag ci làmb ji parce que man du ma dem làmbu jàmbaar voilà Pape Sarr du fa dugg jàmbaar production laa waxuma Eumeu Sène jàmbaar lépp lu mu gis nga ma Casamance kenn gisuma Casamance voilà dama ne lépp lu jàmbaar bokk dama ne man seen mbokk promoteur laa tëgg làmb samedi dimanche may tëgg ñu téye ma ci porte bi looloo waral ma dagg sama licence promoteur di tëgg làmb ñu jàppee ñu ñun ay fii nii fekk leen ma ci ay mbaaru xar ci kër ngeen ma fekk lu dëgg kër la ñu fekk këru kilifa ngeen ma dëgg non du ma leen téye dama leen di won ñun ay tubaloo lañu ñun duñu ay nit ñu bon duñu nekk ñu fréquenté ay tuxkatu yamba duñu sàcc duñu agresseur bët yooyu ñu ñuy tegee lii dër bi la Parcelles Pikine mais ñoom dañ ciy rax noonu ñii ay ñu tekkiwuñu dara lañu yooyu noonu
soo gisee ma dem dagg sama licence dama dem ne xaaral ma woon leen naa fi wàccee sponsor boo xamante ne dinañu wër bay bëgg a dee duñ ko fi indi ci làmb ma indi ko muy woon exhibet tëgg làmb jël 20 litres yi may leen ku nekk bologu ticket voilà di leen won ni yooyu pour bët yooyu ñu may xoolee ñu teggi ko parce que man ci dimbali doomu aadama rek lañ ma xamee nañ may waxal samay yu baax tegg ma ko waxuma nag promoteur bi ku mel ni Mansour wax dëgg yàlla maa ngi dégg ku baax la sekkuñu dara parce que xamante wuñu musuma wax ak moom téléphone xamante wuñu lu ma ko wax tooñ la mais dafa am ay sukk promoteur yoo xamante ne ñu ngi ci làmb wallaay billaay wallaay tallaay problème mu làmb yëpp ñoom ñoo ko indi si biir làmb ji am na leneen luñ koy xoolee lu dul yooyu. ñu tëj ci combat bi mooy sa doom Zarko kii di Pokola. waaw pare na xam nga ñu man boobu ba léegi teguma ko bët. waaw boobu ba léegi man teguma ko bët mu ngi làqatu fi mu làqatu di préparer combat. ñu ngi naan ñu ci bëri warul jël combat bi mais kii raw la ci làmb dégg nga. Diène Kaïré dafa bëreeg Malaw Seras dafa am lu mu def fii biir Pikine am bor boo xam ne Pokola war na ko jëli ba pare mu jiitu Pokola ci làmb kon tey même bu teglee ñaari defet ci combat la muy xale boo xamante ne awma lenn lu may communiquer ci kawam di ko teg loo xamante ne lu safaan la parce que xale bu yaru la papam suma xarit la moom it suma xarit la du dëgg wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek yàlla na ko suñu borom defal jàmm di ñaan boobaa yàlla may Pokola ndam lu sedd guy dinañu indi Pokola comme niñ ko daan indee waaw waaye maa ngi koy wax Pikinois yëpp ñu xam ne tey Pokola ak Diène ñoo bokk ndey ak baay surtout si wàllu sortie yi nañ ko yemale rek ci cadre sport quoi parce que xale bu yaru la daal waaw bañ fa xew waaw loolu moom bokkul ci làmb daal waaw loolu moom bokkul ci làmb man tam may ñaanal tamit Zarko quoi lii ñu ko teg yàlla teggil ko waaw di nekk tamit waaw juum la rek juum nit ku dul juum amul dafa juum rek waaw dafa juum rek maa ngi koy ñaan di ñaan tamit waa CNG yëpp bu nekkee daan buñ koy teg parce que dafa am combat boo xam ne mook Sa Thiès la te promoteur bi daf ci def xaalis même bu nekkee daa am luñ koy teg nañ ko may rek ba mu bëree combat bi parce que li ci des sax matul weer. mu jël vol dem ba foofu war a bëri waa CNG ne ko doo bëri te Ada Fass bëri. waaw mais xëy na xam nga rek affaire këyit la man waa règlement la te man maîtriser wu ma loolu foofu lan la sekk ak Eric Favre ak Ibrahima Faye Beuz ak lu mu sekk ak waa CNG ak waa Albourakh xam nga loolu tamit man mënu ma ci avance mais lii may wax tey comme am naa occasion mooy maa ngi koy ñaanal xam nga yàlla defal ko jàmm ba gars yi jéggal ko daal affaire yëpp teggee ko parce que dafa dem ci combat bu mag a mag a mag boo xam ne Sénégal yëpp ñu moom la ñuy xaar quoi di ko conseil tamit yii tamit mu xaw a teggi tànkam daal waaw yi muy dugg def nii bokkul si làmb na ko teggi parce que tamit waaw xadar gi yooyu yëpp na ko wàññi parce que man keroog bi ma koy tëggal moom mbéy guy gi face à face boobu noonu man sama bopp damaa doyal sëkk waaw Lutte TV damaa doyal sëkk ci Zarko waaw dégg nga indil ba mbéy guy gi fitna boo xamante ne sama waay wallaay affaire bu doy waar daal waaw kàddu gu mujj gi mooy di rafetlu lii teewaay bi waaw di leen ne xaar leen ma dinaa ñëw seet ci champion bi même bu nekkee dama fay ànd ak Ama sax dinaa fa ànd ak Ama di waxaat di ko dëggalaat li may wax nii bu soobee yàlla bëgg naa ko duggalaat sama journée bi parce que li ma defal nii loolu rek laa ko mun a fayee di wax tamit fi mu dëkk nañu xam ne am na champion parce que lii mu wane nii keroog démb li mu wane nii wax dëgg yàlla li mu wane nii champion yu bëree ngi fii wane wuñ ko de waaw teel naa libéré ay supporters am waaw teel naa tuus bu neex mobiliser na te jàmbaar la te xam naa ne moom daan na champion nag Mbaye di foncé champion bu mag la daan kon tey ñoom booy yëpp war nañ ko tàllal loxo am na ay champion yu fi nekk même bu nekkee day dugg ci kalaaf parce que soo xoolee moom ñoom ëmma senior ay naataangoo lañu comprendre nga ñi mu war a bëreel tamit ñun xam nañ ko si làmb lañ bokk waaw maa ngi wax tamit képp ku bëgg ay combat am na contacter Matar Ndiaye waaw non bul laaj kenn yow fi mu toll nii bul laaj kenn parce que tey promoteurs yi ñoo war a daw ñëw ci moom di ko wax tamit bépp promoteur bu bëgg combat am na dem contacter ji Matar Ndiaye nga may champion bi mu tëgg ma indil la surprise bi waaw